mat jere ngeen jëf nene tul di di mat alla jaaramon jaarama jere ngeen jëf ñi ngi nuyu nak o yo ma salmina fof mu ngi nuyu ñepp ñu commencé ko nene ñi commencé pour dore den le premier ministre oui pour dore den le premier ministre di amadou ba nene ñi ngi commencé ci amadou ba ndax mo waral oui nena mo waral li yop yop mom ngay ak togay bi oui sen ji jonne ndé handi fof saba boko amu ñu sante yalla oui ñiété na yalla biñu yalla mayé oui na yalla hoti men teddungal bagal ni ñu am soxna ci ba ci oui ñanjen deb mojo baru ni hadja bili bawo dina ko ni machallah oui machallah bi nga xamné dafa défar lepp oui ko neddo pewnu do fof bot lepp oyi o wambi fof ba li lepp meuna am li oyi ha dum do fof allah hoti men gal do teddu gal handi kon nak dañuy delo sante gi oyi ndutine ni yettore nde yetturi nde fof le president de la republique oyi en jetti son excellence monsieur le président Macky Sall ko ko beug na ngeen tax bu baakha oyi oyi ni yon fo ban president Macky Sall feew machallah machallah oyi president Macky Sall def lu reuy nga tok ci sa chaise ngeen nga tok sa chaise ngolo day 16 ma nga jita senegal oyi ngardu da lady senegal bi nga ci toge ak legi oyi gilo jodi ha hande president Macky Sall ngay bi rafet lol oyi golle de pewine feew togal bi rafet lol oyi jonne de feewine feew mune gis na limu def ci bir senegal oyi enen fof en jigo president Macky Sall wadi koy senegal oyi enen fof enen gandi dum way bu deme bay jeexal oyi president ko jodim ligi me senegal ha yottim do wondono fo yaati mune tay bamay dem neela tay damay dem 2024 duma ko fekke neela 2024 duma ko fekke way nak damay tan neela damay tan ka nga xamni oyi mi subo lolou mo meuna yegali oyi ko dum ni di to liñ ko golle de mission bi mu commencé mo oyi mission mo fudino te ñu war ko yegali oyi ne podum yettindi defena muy pcr oyi woni pcr wala emergence senegal emergence wala na tam ligay fi def yo yi taw ko fiona lady senegal fof mu tan amadou ba o yi o subi amadou ba mu tan do mu tondi di mat o yi o subi mo ngalan da hore ma bingel tuldi di mat fof kon ñu ngi remercier o yi amen jet président de la république président Macky Sall na gouvernement bi yatuna o yi gouvernement wona yaaji amadou lako yalla jaglel oyi allah rutini teddungal ngal ko amadou ba president merci oyi president makki kouma jariel yalla yoy mo jere sall jere jeuf nena president jere jeuf makki sall nena president makki sall li nga def nena li nga def mbokki amadou ba yi fi dajé tay nena mbokki amadou ba ñu fi dajé tay ñu dañu ñew diko ndokkel ci nena dañu ñew diko ndokkel ci bis bi ay mbokki yaayam ay mbokki yaayam ay mbokki papam ay mbokki papam ñoo fi dajé tay ñoo fi dajé tay ci bir kërëm oyi doy gal na mbokki remercier président oyi remercier président Macky Sall dañu ñew di sargal sen dom nena di ñew di sargal sen dom le président dafa def lu reuy de nena président dafa def lu reuy foute bi yeb nena foute bi ñep senegal yeb senegal ñep afrique yeb afrique ñep monde bi yeb monde bi ñep nena ñu ngi remercier président Macky Sall kon ak yaakar gi mu am nena yaakar bu mu am ci premier ministre Amadou Ba ne ci premier ministre jinki mo joge Amadou Ba yalla nako yalla mo te o yalla wadan men dum Macky Sall oui président Macky Sall mission bi nga xamne yang commencé won do ci bismillah rahman rahim oyi o mission mu pour dernay bismillah rahman rahim ba fi ngay wax ya alhamdulillah rabbil alamin oyi de mbita do alhamdulillah rabbil alamin yalna la yalla yokal jam oyi president yo allah day dene jam day dal ma ci sal day dal ma yaaje yalla day dene suturu lepp lu gën ci yow neena kal ko buré ma ak sa njabot oyi bes muma ak sa famille e famille ma yalla ko yalla yalla wala ni dum tay nak oyi hande non daño contane oyi hen weltibi tay tuldi diman mo fi ñew oyi ette diman ak penc diman ak tuldi diman ñoo ñew tay tay machallah oyi hande suni yaay oyi yu men suni badjan oyi suni badjan suni mak suni mak ñoo fi ñew ñoo fi ñew di ndokkel si oyi en nam na faari
yalla teddin mon yalla sewnan mon sabdu menen fo hande sen denti fudu tan woni do sami lobun mi yeddui nana abena won mi duwe nana kal ko moddi marché caramel go kan barke dem maal bay wa man ko wa duwe ñu ngi neto lu basse marché caramel ñom la amna ñay opérateur économique amna ñaar ci ak acteur de développement amna ñu jang ñom ñep ñu ngi ne ñom ñep